asalaamaaleykum wa rahmatullah. sénégalais yi du ñëpp mais dafa bëri ay sénégalais yu nafiq bëri ay sénégalais yu faux ñoom lu nu bëgg rek ngay wax lu leen intéressé ku bëgg nit di wax lu lay intéressé non bul xaar loolu si nit ki taalal sa Facebook wala nga dem RTS wala nga dem Sen TV wala nga dem Walfadjri nga daal di fay prononcé wu mais xaaral Kaliphone Sall wax loo xam ne daf ñuy intéressé Kaliphone na jël li xam ne lii mooy dëgg na ko defaat ay fen mu wax bu ko defee ñu kontaan si moom wala ñu tàcc ko kuy xaar si loolu ci Kaliphone ilaa yow mi diin doo ko am ku ma xamul nag dootuma xam ba yómmal xiyam li yóbbu sama ndey yóbbu sama baay daf may yóbbu y'a 1 mois 2 mois même pas sama grande sœur bi ma bokk ak ndey ak baay dem na man mën naa jékki-jékki suba ma dem wala gannaaw suba mu dem bu dee xaalis bi moo doon tax ngay wax ay fen waa bés buñ la robee sa biir bàmmeel léegi après looy wax est-ce que 1 franc da lay fekk foofu Kaliphone bu toogee fii di leen di wax ay fen parce que ñu ngi koy jox benn 1000 francs wala benn 2000 suba Kaliphone di dawal motoom oto ne ko tell yenu mu dee waa Kaliphone buñ ñëwee si jàkka ji jullee ko ba Kaliphone kii ñu yóbbu ca bàmmeel ba daal di sotti suuf ngeen ñibbi seeni kër Kaliphone des foofu moom kot ma lay commencé yi ñëw benn par benn naan yaa doon seede lu dul dëgg yaa doon wax lu dul dëgg ndax lan ndax benn directeur wala benn ministre wala benn kilifa mu ngi noonu ana kilifa bi tey nekkul sa wet ana ministre bi tey nekkul sa wet ana directeur bi tey nekkul sa wet ana xaalis buñ la joxoon bi dara topp la fi lu dul say jëf man noonu laay réfléchir dëgg rek te yàlla tax ku may bëgg danga may bëgg si nii ku may bañ yàlla nag ma bañ ba yowmal xiyam li jot a am fan yi muy barki démb lëmbe Sénégal depuis presque bientôt 2 ans sonal nit ñi sonal ñëpp am Adji Sarr indil Sonko yóbbul Sonko andil Adji Sarr sénégalais yi ñoo si sonn priorité yi dafa nekk feneen ñaari nit bëgg lëmbe 17 millions de sénégalais loolu récréation bi moo war a jeex chaque jour boo taalee presse bi jënd sa journal Sonko Adji Sarr à la une boo taalee télé moo tax gis nga télé yi may jàpp gis ngeen ay basket ay yu kenn xamut pour rek di sax ci seetaan télé émission chaque émission Sonko Adji Sarr télé yëpp média yëpp loo xamante ni mënul avancer loo Sénégal kanam ay affaires yi ñàkk fayda yoo xamante ni dafa dellu loo Sénégal ginnaaw ci côté yëpp nag mujj bi ñun dañ see maar dañ see son récréation bi lañ war a sonné mu jeex bu ñu nee Sonko moo war a wuyu ji tribunal lu ñuy jël si ay gendarme presque 10 000 gendarmes ñu zalone jëli ji bip jëli ji police jëli ji ay renseignements généraux si benn Ousmane Sonko bu ñuy woo tribunal lan lañ siy am bu ñu ne Adji Sarr war a wuyu ji ñi ñëw teg ay policiers buntu tribunal teg 20 000 policiers 50 000 gendarmes 30 000 journalistes nekk foofu sonal nit ñi te jamono jooju ay yeneen sénégalais yi nga xamante ni tooñ nañu yoon wala yoon mu ngi leen di woolu doo fa gis sax 2 policiers mais Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñoom dañoo mujj toog suñu diggi bopp yi kay finalement sonal sénégalais yi kenn mënatul wax joo xamante ni amal na njëriñ sénégalais yi Sénégal buy développé du matin au soir journal boo jàpp télé boo jàpp rajo boo jàpp réseaux sociaux boo jàpp Sonko Adji Sarr Sonko Adji Sarr pendant bientôt 2 ans loo xamante ni bu ñu tëjee Ousmane Sonko sax 100 ans samay nekku si amul lu mu mën a apporter Sénégal bu ñu nee Adji Sarr ëllëg si biir fen nga amul lu mu mën a apporter Sénégal jamono jii ñu ngi jël sénégalais en otage parce que bu ñuy woowee Sonko jour boobu boo amee soxla dur tribunal doo dem yenn nit ñi di wuti seen ay këyit biir tribunal du ñu dem ñaata temps dañoo sonn si loolu dossier bi dañ jël yóbbu ko Gambie waa Gambie atte ko sénégalais yi noppalu ci côté yépp nag li jot a am bu dee rek dëgg a neex suñu borom man fekkewu ma yow mii di seetaan fekke woo keneen kii di déglu fekke woo ñu ngi si wut bàkkaar ba doyal koo si gis chaque soir mu ngi live di défendre intérêt ñii di défendre Adji Sarr a nekk si dëgg ñii di défendre Sonko nekk si dëgg te allahu alam yàlla rek a xam parce que mbir mi ba muy xew ñii di défendre Adji Sarr yëpp kenn fekkewut mbir mi ba muy xew ñii di défendre Sonko yëpp kenn fekkewut ku si nekk ubbi sa làmmiñ bi buñ la woowee si presse bi booy wax mel ni yaa fekkee les choses te fekkee woo dañ la nettali rek est-ce que luñ lay nettali mooy dëgg parce que loo xamante ni ay waxu ñàkk fayda ay waxu kasaw ñu bëgg téye dëkk bi en otage dara demul dara dëkkul mbalalal réseaux sociaux revue de presse kenn mënatul déglu moo tax ku bëgg a noppalu da ngay def ni Kaliphone Sall pare si sama yoon nekkul si Sonko ak Adji Sarr Sonko bu gañee Adji Sarr du ma si gañee bay dara doo ko si gañee Adji Sarr bu gañee Sonko Sénégal du si gañee dara Sonko ñu emprisonné ko gënul prisonniers yi nekk 100 mètres camp pénal Koutal Diamniadio ainsi de suite adduna day continuer di dox
kon lan lañ ciy gagné quoi ñu jël sunu temps yépp Sonko Adji Sarr am Sonko andil Sonko sonn nañu dee nañu tàyyi nañu damm nañu mbir mi nañu ko jël juge ko une bonne fois pour toutes ñëpp noppalu bu ñuy tëj Sonko nañ ko tëj buñ koy bàyyi nañ ko bàyyi bu ñuy tëj Adji Sarr nañ ko tëj buñ koy bàyyi nañ ko bàyyi ñu wuti leneen lu ñuy lijjanti ji luy doxloo sunu Sénégal lu ndaw ñi mën a amee liggéey nu njaboot gi di mën a lekkee ba suur nu borom oto yi mën a jaaree si ay tëli yu baax ainsi de suite loolu mooy développer Sénégal ñun loolu la ñuy xaar si autorités yi loolu la ñuy xaar pour un Sénégal émergent loolu la ñuy xaar lu ñu mën a jëmale kanam tey jii mbirub Sonko Adji Sarr bi am na ñoo xamante ni ñu ngi si mouvance présidentielle di support Adji Sarr pour yéen vous gagné wu leen si dara lii dafa dollil ay noon président Macky Sall Sonko Adji Sarr bi mu leer ma leer yàlla président Macky Sall du si salaamaaleykum mu leer ma leer yàlla première dame Marie Faye Sall du si salaamaaleykum ay kaña def seeni ay affaire ñoo bëgg a tànkal nit ñi téye dëkk bi nag en otage sonal nit ñi on en a marre dañoo doyal si lii quoi xoola barki démb jour ba Sonko di wuyu jamono jooju président Macky Sall dem na Liberté 6 di dem di seeti ji waa BRT bi travaux yi ay milliards lañ fa def loo xam ne pour développement Sénégal la mais loolu kenn waxu si te loolu moo ñu ëppal importance Sonko Adji Sarr daf ñoo taat rek muy yéen ñii gis nañ fi ay bàkkaar yu dul jeex nag yàlla sunu borom day xëy jour rek wàcceel ñu musiba boo xamante ni dinañu xool nu ñu dawee ñu ñëpp dem Guinée Bissau wala Mali parce que dañoo topp wax ci di mbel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 e te ñii di wax yëpp kenn fekkewul kenn muy ñii di si chronique ñii di si wax un ñii di si wax deux amul ko si fekkee dëgër fit ak ñeme yàlla barki alxuraanul karim ñii di si wax yëpp sama classe gi man de maa ngi jéggalu yàlla sunu borom maa ngi tuub li ma si jotoon a wax yëpp yàlla sunu borom maa ngi la koy jéggalu di si tuub parce que fekkeewu ma boobu maa ngi France mënu maa nekk France bëgg xam lu xewoon Sweet Beauté mënul nekk Tunkara bi nekk Amérique mënul xam lu xewoon Sweet Beauté ba mu si wax mënul nekk kon ñu ngi baakaar di sos di wax lu dul dëgg ndax lan parce que damaa faral kii dafa faral kii ana Sénégal ana ko faral Sénégal dans tout ça kan moo faral Sénégal kii daa faral Sonko kii faral Adji Sarr léegi ñu fàtte Sénégal te waruñu fàtte Sénégal amul luñ ciy gañ ay bakkan rot nañ si ay magasin yàqu nañ si ay nit sonn nañ si ñu bëri tey ñu ngi toog bëgguñu si wax parce que lii ku si wax nga fen bu dee dëgg ngeen bëgg dëgg kenn fekkewul même Ndeye Khady Ndiaye ak Sweet Beauté fekkewul parce que Adji Sarr dafa ne Sonko daf ko violé waaw bu doon Ndeye Khady Ndiaye fekke woon na bañ koy violé kay dina yuuxu je sais pas ainsi de suite ñaan yàlla sunu borom ne ñun yàlla sunu borom bëgg nañu xam dëgg bi ñu daal di ñaan xëy na jour ñëw enveloppe jóge si yàlla sunu borom ñëw leeral nit ñi que dëgg bi lii la bu ko defee ñii di si doon wax yëpp ak ñii di si continuer di wax ñu mën a tëj seen làmmiñ yi parce que ku si waxoo dëgg barki démb ñoom ñaar ba ñu nekkee si bureau doyen des juges lu ne dégg ngeen ko feni ku nekk ngi fen ñii nee nañu dossier bi dafa réer avocat yi ba ñu génnee nee nañ dara am si kon fen am na ñeneen it ne Adji Sarr dafa wax Sonko 1 2 3 4 daal di koy xas Sonko génn ne Adji Sarr daf ko won respect kon ñii doon wax loolu tamit fen nañu waaw fen yi bu yàggee bu dajaloowee fen yooyu yëpp bu dajaloowee ba sunu Sénégal bi du doon Sénégal catastrophe moo tax ñu war a arrêter fen yi jël sunu temps ñuy live luy jëmale Sénégal kanam luy développer Sénégal Adji Sarr moo la mën a wax ci aqulaay taalaam Sonko it mën la wax ci aqulaay taalaam te mbir mi pour ñun ñëpp ñu noppalu solution bi lenn la Adji Sarr daane woon yor na ay preuve que Ousmane Sonko nii kanaa waa Adji Sarr na woon Sénégal ay preuve ñu gis Ousmane Sonko yi dañ ko ne na def test ADN moom leer na ko leer yàlla mosoo fa nërmeelu mosoo def dara xoola wutil testeur de ADN Jamaïque wuti ko Japon wuti ko Belgique wuti ko Nouakchott wuti ko Gambie ñu ñëw ñoom ñëpp ñu def la test ADN ñu wax ñoom li ñu denc as tuut ci yow buñ ko correspondre du dëgg nga libéré sénégalais yi daal di libéré wu yéen ñaar dong yéen a ñu mën a libéré supporter bi bëri na ci wet bi fenkat yi bëri nañu ci wet bi manipulation bi bëri na ci wet bi dossier bi yéen ñaar yéen a ko mën a leeral parce que ku ne dafa am fu mu téye yow mi porté plainte yaay Adji Sarr yaa ne Sonko yàqamti na ma jàkkaarloo ak moom dootoo amati occasion bi nga am barki démb jàkkaarloo ngeen bi ngeen jàkkaarloowee y avait juge bi y avait procureur bi y avait tes avocats et d'autres avocats ak Sonko pour tëgg bi lamb ji tas na Adji Sarr ñëw andi téléphone am ne monsieur le juge lii du yaramu ne nu Sonko lamb ji fa lay tasee avocats yi Sonko yi sax fa la ñuy jaar démissionné dégg naa maître El Hadji Diouf di naan confrontation doo andi preuve non confrontation dëgg la doo andi preuve mais boo bëggee lu ñuy naan wàcc daanoo si gën a gaaw
bu may dem dañ ma woow ak Sonko doon taxaw ne dara amut dossier bi dafa vide ma ñëw ak sama téléphone ne monsieur le juge mu ne nga ne ko maa ngi nii kii du Sonko lii war nu ma leen rek si suuf lii du yaramu neen Sonko ñu gis rek dënn Sonko wax ji day daadu farankulaayu Sonko tamit test ADN aajowul nguur di la def test ADN jël say docteur choisiral say docteur bopp say avocat toog ñu jëli ji RTS wala sa chaîne YouTube wala sa page Facebook ñu koy def direct ñu jël sa prise de sang en direct àdduna di gis ñeenee ne ñu dañoo yore sperme ñu jëli ji sperme bi devant tous les sénégalais ak caméra yi ñu mélanger ko ñu dugal ko ci machine bi ñu tafaw nii di xaar en direct bu dee jël 5 heures de temps sénégalais dinañ toog di xaar direct bi bu mbir mi génnee ñu wan ne que sa maniwul bi doon wax ne ñu ngi ci ñoom ak sa bii ànd na sa docteur yi la jëlal sa test dinañ ne ça correspond bu dee ça correspond pas adduna bi yëpp gis ne que ñee maniwu xar la ñu andi ji ça correspond pas ñëpp nekk ci jàmm ñëpp nekk ci salaam sénégalais yi continuer seen ay occupation nit ñi ñoo sonn nit ñi ñoo day nit ñi ñoo damm nit ñi ñoo dee ci am Sonko indil Adji Sarr sama wax nag am na ñu ci bég am na ñu ci dul bég wax naa ko depuis au début man xooluma luy tax nit ki bég xooluma luy tax nit ki bég lii Sonko Adji Sarr bi arrangé wul président Macky Sall arrangé wul kilifa yi jege président Macky Sall parce que du seen problème léegi sénégalais yëpp yaakaar na lii problème président Macky Sall te du ci salaamaaleykum tax ngeen Sonko yëpp ci président Macky Sall lu ko neex wax ko Macky Sall mooy complot Macky Sall moo nekk ci gannaaw te wallahi wal azim dara du ci tus mais yàpp lu ngeen ko parce que yéen a sonal nit ñi am Sonko andi Adji di ñëw tribunal di wàcc ay 4x4 ku andi 4x4 boobu Adji ñëw tribunal def ay greffage am wàcc ba ci tànk yi koo xam ne toog nga presque 1 an liggéeyoo sa weer salaire la doon am 60 000 toog nga 1 an 2 ans liggéeyoo fooy jëlee loo jëndee greffage ainsi de suite bay yor ay iPhone 12 bu leen sonal nit ñi bu leen ñu yeb ñun on travaille pour président Macky Sall nuñ ko fale woon 2012 fale ko noonu 2019 dañuy continuer di doon ay soldaaram dañuy focus ci président Macky Sall liggéeyal ko doon ay jàmbaaram on n'a pas le temps am Sonko andil Adji Sarr amuñu jot bi daf ñu tardel bu ma ci waxul nag warul tax nit génn naan Kaliphone défaillant la patati patata maa doon wax waxatuma ci yow mën nga wax taalal sa Facebook des ci groupe WhatsApp di mbelelelele di wax amul sens Adji Sarr moo fi toog devant tout le monde def ak man live kali bu kilifa diine waxul li ma nar a def ma ne ko loo nar a def mu ne damay defaral sama justice bopp ma ne ko nan nga nar a defee sa justice bopp mu ne li ma yor as tuut dama koy tas adduna yëpp gis ma ne ko subhanallah kon dangaa yor ay bagages kon fas yéene ñëw si kanamu juge ne ko monsieur le juge c'est-à-dire mu ne jamais ku mel ni Ousmane Sonko di nga ñëw devant les juges nga ne ko c'est-à-dire boo ñëwee devant les juges da nga koy ne am waa léegi ñëw nga togg nga devant les juges lu tax ne woo ko am lu tax say avocat newuñu ko am après ngeen bëgg ñu toog di leen continuer di leen défendre du ma défendre nit si ay fen parce que procès bi commencé na le fait que ñu def le face to face Sonko toog nga toog pendant presque 8 heures de temps procès bi commencé na yàgg na sa benn si avocat moo taxawoon 1 an si ginnaaw mu ngi si journaux yi on détient tous les preuves mais vous détenez tous les preuves kay ñëw leen wane les personnes preuves yi adduna yëpp daal di jommi qu'est-ce que vous attendez naan on attend jour de procès mais li am démb moo raw procès juge toog procureur toog sa avocat toog Sonko toog avocat wu Sonko toog nga war a mën a ñëw andi say preuve nga ne monsieur le juge fii laa ne woon Sonko def na ma nii ñu ne du dëgg waa Sonko lu tax mu def fi yaramu neen bu ko defee monsieur le juge dina ne Sonko ana bés ndiggi lu si def yaramu neen foofu rek ay avocat Ousmane Sonko dañuy démissionné te man ba ma demee ba ci biir xam ne déteniroo dara dama taxaw devant tout le monde ma ne yoroo vidéo yoroo dara ñu bëri mere ma si ku si mer sa problème la looloy dëgg lan ngeen bëggoon way vidéo yi Adji Sarr yor vidéo yi Adji Sarr yor ay bu ko génnee ay fen non jamais man ku ma xam doo ma xamee si loolu parce que man ba muy wax dama gëmoon que yor na parce que moo ma wax je détiens mais bañ demee ba ci biir mu yónnee ay faux image ay montage ma ne ko kon lii nga yaakaar laa xam ne yorul waxoon naa ko samay live bëgguma si demaat yoroo mais boo yorul preuve neel yoroo preuve loolu duñ ko andi si kii bi violé na ma nag am nga plein droit ne violé na la am nga si droit parce que kenn fekkewul mais je détiens des preuves ana say preuve ngay laqi daadaa yaa ko teg sa bopp parce que sénégalais tamit dofuñu dañu ubbi seen i ay gët ubbi seen i ay nopp di déglu di seetaan mais du audio du dara du texte du texte bu lay wane nag Sonko bindoon na la message ne la yii booy maa ngi jéggalu wala yii booy temps yi da nga mool wala yii booy comment tu vas même SMS yooyu tu l'as pas
man neewuma viol am na wala amul sama yoon nekk si yàlla moo xam du ma ne am na du ma ne amut parce que fekkeewuma beneen biit ñëpp toog bëccëgu ndar kàmm way bi ma ëmbee devant tout le monde ñëpp di naan kañ ngay wasin et hier nga toogaat encore naan musuma wax dama ëmb mais lu tax ñaari wax yooyu ñett wax yooyu da ngay manquer de respect ñi lay support mais bu la journaliste yi posé question sa ëmb bi neel ëmb bay jaar na fa naax saay na seey na à la rigueur mais musuma leen wax dama ëmb yaa ngi fenaat est-ce que c'est pas loo xam ne du lu baax léegi boo waxee nag nit ñi ne waroo waxee nii pour lan du ma waxee nii parce que damay xool intérêt Adji Sarr du ma xool intérêt Sénégal may ànd ak nit si ay fen jamais mais gars yi toog bul wax si Adji lu tax duñu wax si Adji actualité la am naa droit wax si ay du si wax mais génn leen taal leen seen live wax leen si Kaliphone amul si yéen ku yem fii Kaliphone yéen ñëpp nag xam ngeen ku baax Kaliphone ay seen baay yéen xam ngeen loolu li ma doon wax lépp yàlla sunu borom maa ngi la koy jéggalu parce que wóoruma woon parce que waxkat bi wax na ko looy waxati naa lay leer looy waxati naa lay leer waykat bee ko way na lay leer looy waxati na lay leer Sonko violé na Adji Sarr leeruma du ma si wax Sonko violé wul Adji Sarr sama yoon leeruma parce que fekkeewuma ñu ngi siy bàkkaaru ñun ñëpp nag gëm sunu borom ñuy maandu si yenn détails yi man de maa ngi tuub di jéggalu yàlla sunu borom si dossier bi lu ma si dugaloon sama làmmiñ parce que fekkeewuma yëguma tinuma bu doon fekke woon naa yëg naa tin naa ma mën see wax mais jërëjëf yàlla sunu borom ba dossier bi balaa ñu si àtte taxaw naa fii ne fekkew ma yëguma tinuma li si passé yëpp maa ngi tuub maa ngi jéggalu maa ngi baalu ñëpp léegi loolu ñu ne la déedéet waroo tuub waroo baalu waroo jéggalu continuer toog fii di naan ay vidéo yi Adji Sarr yor te yow gisoo vidéo ay fen la ma toog fii naan ay vidéo yi mais dem leen si YouTube bi man rek ngeen di gis may wax loolu ay vidéo yi ay anaconda yi ay dragon yi ngeen di kontaan rek di bég fekk leeruma anaconda gisuma dragon gisuma dara may bàkkaar ma dem ba ci biir même bu doon bàkkaar yi 100 la na yem si 100 ma bañ a dolli 101 102 103 104 na yem si 100 yi ci diggante bi bu dee def naa ay yool yu mën a effacer 100 yooyu mu effacé wu mais nga xam ay fen nga bëgg dem di continuer nga wutal sa bopp 1000 maa ngi jéggaluwaat yàlla sunu borom le fait que ma duggoon si ñàkk fayda yi maa ngi tuub du wees maa si doon wax maa doon wax vidéo parce que boobu Adji moo ma wax ba ma demee ba ci biir ba cenc ko ba may yónnee ay photo ki kenn xamut ma xam ne kii amul dara dama ko wax te sama wax jooju yàggul parce que ku am dara boo ñëwee da nga ne mu ngi nii Maître El Hadji Diouf ak dëjëm kumpa ak nu mu defee néeg Adji aywa waaye bu amoon vidéo mais pour les vidéos y en a pas amul bu amoon ñu gis ko Sénégal fii dara du fi nëbbu fii réew mii dara du fi nëbb secret parce que nit day ñëw ne lii secret la téel ma ko nga ne waaw nga dem eggee ko sa jabar parce que tey Adji lu mu jege Maître El Hadji Diouf xanaa Adji bu yoroon vidéo nag du ko nëbb avocat am mën na ko nëbb Kaliphone mën na ko nëbb Paate mais du ko nëbb avocat am mais de toute façon li ñu bëggoon wax nañ ko di baaluwaat ñëpp àq te di baal ñëpp àq di ñaan yàlla sunu borom yàlla nañu yàlla jéggal ñun ñi si di wax te it tuub du wees sama ay morom à partir de tey muy ñi si TikTok bi muy si Facebook muy YouTube amoo si lu la leer tëjal sa gémmiñ